ci moytu ndax Bamba doy na sëkk làkku waay te doy na sëkk wéeru waay ci saytu ak ci moytu ndax Bamba doy na sëkk làkku waay te doy na sëkk wéeru waay ci saytu ak ci moytu ndax Bamba doy na sëkk làkku waay te doy na sëkk wéeru waay ci saytu ak ci moytu ndax Bamba doy na sëkk làkku waay te doy na sëkk wéeru waay ci saytu ak ci moytu ndax Bamba doy na sëkk làkku waay te doy na sëkk wéeru waay ci saytu ak ci moytu ndax Bamba doy na sëkk làkku waay te doy na sëkk wéeru waay ci saytu ak ci moytu ndax Bamba doy na sëkk làkku waay te doy na sëkk wéeru waay ci saytu ak ci moytu ndax Bamba doy na sëkk làkku waay te doy na sëkk wéeru waay ci saytu ak ci moytu ndax Bamba doy na sëkk làkku waay te doy na sëkk wéeru waay ci saytu ak ci moytu ndax Bamba doy na sëkk làkku waay te doy na sëkk wéeru waay ci saytu ak ci moytu ndax Bamba doy na sëkk làkku waay te doy na sëkk wéeru waay ci saytu ak ci moytu ndax Bamba doy na sëkk làkku waay te doy na sëkk wéeru waay ci saytu ak ci moytu ndax Bamba doy na sëkk làkku waay te doy na sëkk wéeru waay ak ci moytu ndax Bamba doy na sëkk làkku waay wéeru waay ndax làkku waay wéeru waay ndax làkku waay wéeru waay jërëjëf ndax làkku waay wéeru waay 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 làkku waay wéeru waay kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ndax làkku waay wéeru waay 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 làkku waay wéeru waay làkku waay wéeru
Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni kenn te kenn du moom waaw. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nee na xaal yi ci biir jamono bi mag samay gaay bu ñu di rëbbi yore sa talam ak bali nabi bu ñu diiree faw ñu jëm ci la xaali am gànda am ngaramam jël nay daw di wuti foo jëm fekk foo di bërëbam dañ fay am ngaramam comme ca ko xam benn xalal dafay yore càppam ak xaal bu ñor da nga cay am beneen càkka li mu am li nga xam ne moom laa wax faw nga ñëw fii ko ndax bañ bu ñëw naan li mu wax bu tedd cee jërëjëf jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul nam def ba am ndam day yëfu boppam doonul ku ñuy xam te moom la ñu gëm day leen a boppam ngir noon bakkanam jox yàlla léppam ak yonenam Aïssa soxna si yoneen mbokku Anas takkal ay doom yu jigéen ñooy rabu néew daan dem ci tooñ jaay xooli jàngal nañu sant yàlla ci sëtul Maam Balla ndax Mbàkke Balla yaay ciy joxe ndam kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Généralu Bamba nee na barkeb Serigne Touba dafay lii wala ngaan màng ga ak lawbe ga ñëpp a cay naan bu dul ko nag li may yées te xeebu kon danaa wut ay laaf di naawee jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul jërëjëf Serigne Touba, qu'elle est pleine de lumière, la lignée des Mbacké Mbacké, parée de Djamal, de Djalal et de toutes les lumières de la sainteté. Dieu et son envoyé, dans leur infiniment miséricorde, les a envoyés pour l'humanité. Une fois allumé, le pécheur se voit pardonné. Mourite, fais des efforts, ton chemin s'illuminera. Sois constant, sa lumière t'enveloppera. Se lever un bon matin, tomber en extase, au travail ou au boulot. Jërëjëf Serigne Touba. Quand tu sauras que Cheikh Ahmadou Bamba est une terre humidifiée, contente-toi du sommet, ne sois pas inquiet, tu seras vite édifié. jërëjëf borom Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mënuñu yaatal kaddu yi ñi nga xam ne ñoom lañu sélectionné woon nanu jege camion bi ku jàng ba pare jox sa morom loolu mooy ndigal li mooy farata bismillah barke Cheikh Ahmadou Kara Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nee na yal na nga dolli teral Serigne bu mag fa ca kaw Serigne Samu bokkaloon jamono yàlla teral képp ku mës a xëy mbaa mu gontu ak a béy ci toolum Ahmadul Xaadimi yàlla ndem saaba ya
takku woon jël seeni jaasi yu ñëw xeexal Muhammadu ca noonam yaa Yàlla kon ki ko doonu tey barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. képp kuy jàng taalif yi na nga jiital généralu Bamba nee na boo jàngee ba pare jërëjëfe Serigne Touba nga koy tëje. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nee na la ma yéene woon liggéeyee Ahmadul Khadim daa mel ni tàmbali na Bamba bu ma julli tiim te it maa la ko ñaan te bu ma sañoon du am waaye maa la bàyyee jañok ñoddi ndaxam bu nu xoolee say noor fi la ca bureau ba fa Ndar dañuy dolli ay pas-pas la nga jaayoon a jar damaa xam ni nga bëggee jàpp soog a julli moo tax rek may wax lii te fas yéenee julli Balla ak Maaram ak ay sak Sadio xam nañ ni yaa tax ba seeni sët di faj aajo il de Burki ba nga fa nekkee ak ahlu Badar seeni jaasee melax tiital nay soldat. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nee na bismillahi yu yasiru alxasir binnaazimi taysiru alxasir xasida bu yombal la mbir mu jafe woon bindkatam moo yore woon kun fayakun mboolem sóoraati alquran ñoo nga ca biir asma ullahil usna itam ñoo nga ca biir mboolem salawaat ji jëm ci yonent bi ci ay xeet yu bokkul yëpp a ca biir téere la bu yor mbooleemi solution du problème yi te amul condition. généralu Bamba nee na sos naa samay daa sot naa xalima yu bari bu nekk ak na muy catee ndaxte dañoo bari xalima gi bind ak xalima gi maas ñaari catam dafa weng ndax li muy maas daa ji danaan xalima ji faddal wa ahlan bu ko xalima gi ne ahlan wa sahlan xalima ku ci wax ak daa ba noppi dem ci këyit danaan ko neel muntaxa kenn la yow këyit këyit itam danaan ki koy jàng ndax xam nga ni wax nañu ma ni nañu màggal borom Qur'an jërëjëf Serigne Touba. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nee na ba taxtu maa ngi tàmbalee ci yàlla ak yonen ñëw ci Xaadim Rasul ma di soppeek yonen ki yor ndox mi Mikaayil laa bëgg a wax mbiram doxalinam ci weer wii di weeru Muharram seetlu naa ay yoon bu Touba di taw ci waxtu woowa ndeke booba Kaaba gaa ngay taw Mikaayil da yebal fee équipe am ñuy taw jël waneen yebal fee ca Touba ñuy taw mbirum biir la kuñ ko xamal rek moo koy xam jaajëfe Ahmadul Khadim moom mi tax may xam kenn du Serigne Bamba feeñ na ci Muntaxam mii ñaanam gi moo nangu ba tax am ñu naan mii ndox bari na lool waaye Touba ab ndoxam daa yamul ak fudul Touba nañ maa si séddoo ndox ma këllamtikoo ko ku si wut yóbbu sa kër de réccootikoo ko pour Touba day faj suuf say faj garab yay faj ndox ma itam di faj Matlabul Fawzayni moo wax ni yamul ak faneen te kon ay mbiram ak yeneen jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nee na nangu naa ni yaa ma moom xeexee jaay waaye bu ma sañoon Mbacké sax doo ma jaay danga may téye mbaa nga tëj ma si biram taax ma lay tagg di la buruxalaa ay laax bu ma sañoon bu jub way way baa muy tagg du la weesuy way keneen mbaa di tagg bu dee ngërëm rek lay wut mbaa teg yaa yore seeni trésor te yaa moom koom te taba di ko jox góor di ko jox jigéen mu den si Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nee na bu ñu ñëwee tey fii si Ndar santati Xaadim rek a war ndax ku fi baax moo la defar sa ñaari rakka ya fa Ndar lu war a ñaari rakka yi moo defar yàqu-yàqu yi te ba mu jiitoo sang yi booba la gëm loo xale yi ba ko tubaab bi convoqué bur yàlla dégg ko ca Mbàkke nan ko dangay waaj a tukkee fa u illaa Ndar min Mbàkke mu woolu Maam Cerno mu ñëw nan ko demal ma Ndar te ñëw ma déglu saa borom ne waaw waxtu sama dem léegi mu ñëw Cerno ko jiitu woon fa Ndar ñëw fay njuróo kay ndegu ngar mu tàng fa aw tàngaay wu tar ñu naan bii dellu nan ko kar mu dellu wax ba ma ne ko deuxième morom wane nga ko lan ma waxoon fàttee ma ko te samay wax xam nañu ko. jërëjëf borom Touba ñi nga xam ne ñoo di ay mbokk taaliba yuy jàng nañu fexe ba taalif yi ñuy xool fenn fuñ koy daaneele ngir lim bi mën a mat ndigalu sëriñ bi mën a mat te ñuy tàmbalee généralu Bamba nee na di tëjee jërëjëf borom Touba bismillah. généralu Bamba nee na maa ngi Allah julli te sëlmal ci yoon bu tedd ba santaat bu wér-wér ku tedd ngeen moo fi xeex ba dàq noonu di nga tey ñëpp féex
ku def jullit foo mën a nekk war ngaa gërëm suñu noonu dàkk noonu yeslaan islam kii nit ku ñuul foo mën a nekk ci dunia Bamba sagal na la séemal na noonu ya waa réew bu ñu maasoon sant Ahmada ba léegi xew yaa ngi law jëm abada Sénégal bu ñu maasoon jébal ko réew mi kon ba léegi defal ko jërëjëf borom Touba. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nee na lillahi takbiru mooy jox daye lu mu doon saa yu nammee dara am danaan kun fa yakun li mu def ci nit ak ku dul nit muy jinne mbaa leneen loolaa di sax ndax jëfi yàlla dara da caa mënta neen am kersa ami teggin la Bamba jëlee ca ngën gi mbindéef Xaadimu Rasuul moo doon yeneen ñu baax ñi moo leen seef jërëjëfe borom Touba Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nee na yow mii bañ lu ñaaw yaay bañ lu ñaaw jóg di jëm ci man wëlbati nga lu duy nax mu jëm feneen fu dul ci man si sa ginnaaw ngay yaatale ndax nekk gi nga nekk fu nekk gërëm nga ma yaatalal samay mbir ba mu àgg fu nekk man na ca kaw noon ña ca suuf yaa ko defoon keneen nay suufee ku dul man ndax li ma jox kun fayakun sama martaba nga ca kaw ndaxte yaa ko yëkkati grâce à toi mosuma suufee ndax yaa ma yëkkati yaay teralaate te man sa teranga laa di taxool di sa xarit di sa soppe ni ñàpp ci yow ca teer yaa di tooxalaate nit ak jinne ak seytaane man nga terale ma ci nii man képp lii laa ne jamono ba may wax ak yow man rek yow rek may dox ba egg ci yow fekk la fa yow rek si sa clairvoyance nga ma tànnale adduna ak alaxira samay mbir doon lu yéeme ngir li ci laxasu ndax boo ci dara si sa di ngay dogale ci nga ma fi ni desale ma làq say mbégte di ko dajale jërëjëf teeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni jërëjëf teeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni le gouverneur général dal Khadimia dafa wax ni roofoo Xaadimu Rasuul ak Iblis ca jeewal Jibril la doon arbitré Bamba daan soog a jàll zappul mbukki joxoon na fa yem ci Bamba daal di daw ba ñu daataa yegg Louga ahlul badrin ñoo ko gaaw Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nee na général Bamba nee na abiyaat yi ci yàlla la yóbbuwaate saalixiina saalixaat ku ci soobu rek texe ak tat yow moo di màggal bu ren dana may fay xalifa bii dina taalu bal moo di yóbbee ak texe baatu màggal dafay rëy bëri yóbbu ku ciy xëy di sam des na la fay te booy faatu rek texe borom bis bi kenn la aadaamit julli la alxuraan yi benn la te mooy xett leen ñuy texe moom du kenn du moom ay doom bi kenn du ñoom ku ñëw dal kéem nag ajum général Bamba nee na bato ba yóbbu woon Ahmadul Xadim ci géej ga machine ba da ko daan yëg yoonu géej ga feeñal lu doon xar baax yi masta feeñ te masta feeñ ci nit ku baax waxi Serigne Moussa Ka li Serigne Moussa ne ñëpp doon wax yàllaay gabam jaaña neen moo tax ab dellu seel juróom na coow lu bëri ab tukkee moo ko sori àjjana lu mu neex man li ma daaxal mooy sant Ahmadou Bamba ci sama xol lii wér na man Modou Kara la ñu may wax waaye ku tedd kii Ahmadou la may wax at yi ma am di juróom-benn fukk ak ñett da ciy tegaat juróom-benn fukk ak ñett jërëjëf. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nee na ku tedd ki aljumay Musdalifa toujours xaadima nga fa te ku fa dem fekk ko fa te booy demit bàyyi ko fa xaadimu aljumay Musdalifa toujours xaadima nga fa te ku fa dem fekk ko fa te booy demit bàyyi ko fa moo fay njëkk di fa mujj ku fa sa aj baax moo lay daj ku fa tawat moo lay faj ba nga wér di ree ak a kaf la Xaadimu Rasuul defar te mu naroon a yàqu far ku ñëw andi la koy defar ba noppi dem bàyyi ko fi far taani ñaareelu bés ci weer ramsi la ci xilaali weer leer gara ca xamalu weer tey ak lëndëm nekku fa alkaati Muridiya nee na dëkkate woo Cerno la Bamba wóolu woon dénkoon ko ba muy dem géej dénkoon ko al Muridiya tey jii tool ji di alxadimiya jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Serigne Touba. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nee na Bamba nee na yéen da ngeen a yeyoo taalif ndax yéenay jàng taalif yi Ahmadou di taalif demee ci borom taalif Cheikh Ahmadou Bamba kookoo yooyu taalif li mu leen di wax du ay kaf ndax moom moo yooyu taalif ndax yàlla da koo woy yonent bi di ko woy malaaka yi di ko woy Bamba yooyu taalif mu'miniin yi di ko woy muslimiin yi di ko woy muridiin yi di ko woy Bamba yooyu taalif ci pàkk bu Ndofane bii ak ci dikku baayam bii ak ci barke téere bii bi Ahmadou Mbacké taalif ñun ñoo war a gën a sant
danoo def ne ay cant mën ak yéen ñuy fent lu ñu yëngu ci ay cant mbir mi jéggi nam xel demal xàññi waaw parce que Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni kenn du moom de kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni waaw Bamba doy na sëkk